daaray Rijal bu Bawol Média FM Daaru Tansil marché dégg Dakar Serigne Alaaji Diop Yoff Jàmmulaay Dakar Colobane terminus ligne 60 Serigne Ndong ba tey Dakar Aliou Mangane ak Khadim Lay moo fa nekkal waa Xelkom xéewal Fouta Ayre Lawo Mohamed Cissé Kédougou Mohamed Wilane am nañ yeneen point de vente yoo xam ne dëkk boo nekk rek boo woowee Seydina Ousmane Sourang ci numéro yi dina la wax ki la gën a jege nga dem fa mu jox la garab yi mën nga koo woo ci 77 90013 86 77 90013 86 wala 77 861 53 25 77 861 53 25. maanaam ay bërëb yoo xam ni daanaka dafa daj Sénégal foofu dem seeni ndaw ñoo nga fa foo mën di nekkee ci biir Sénégal hôtel ci yile numéro téléphone daañu la wax ndaw la gën a jege nga dem fa ngir garab yi Xelkom xéewal ba ci produit yi ba ci yéen ñi nekk bitim réew mën ngeen ci gis seen bopp nga ne ci ay concours nag bëgg ca am ndam ba ci yow mi élève yow mi sa néegu sëy am jafe-jafe waaw sunu mbokki jigéen ñi ngir nga neexal sa digganteeg sa borom kër ñépp sopp la bëgg la ba ci sa ay goro hôtel gaaw ci yooyu le numéro téléphone sa digganteeg xale bi ngay labat bëgg ko comme soxna saafara saa ngi yéen ñi na ma toppatoo seen karaw am nañ fi ay diwu bopp yu baax am nañ fi ay jaaro nag jaaro yu doy waar li ci gën a tee neex nag lii moom jigéen ñi ñoo ko moom ngir yokk seen taar gën a nekk jongama ñoo ngi fi ak produit bu efficace lool te du def benn effet secondaire maanaam du la indil benn jafe-jafe ci sa wàllu wér-gi-yaram nga bëgg a yokk sa taay yéen ñi bëgg a am ay ween mingo ndax nag bu ñu nee jigéen dëgg ni ween ba ci ay hanche ci gis-gis bu rafet produit yaa ngi fi góor ñi bëgg a neexal seen néegu sëy doore ko ci kawlal bi garabu kartan yaa ngi fi néew doole ci kawlal bi daf fiy jeex yéen ñi am ay tache bëgg a tàggoo ak moom itam produit yaa ngi fi doore ko ci ay picc xam wala muy teint noir mbaa teint clair ba ci yow miy xeesal produit yaa ngi fi di leen xaar ci njëggu xéewale ñu fàttali leen dañuy recevoir fii ci Mbàkke kër gi moo ngi nekkee tableau caabi kër maire Awa Saw jàkkaarloo ak rajo Bawol Média FM beneen place bu bees bi ñu leen ubbil nag ci Touba moo ngi nekkee ci yoon bi jëm syndicat boo ñëwee ba ñaari pëna jëlal yoon bi jëm syndicat boo ñëwee ba ci miir bu weex bi foo laaj ca place su Xelkom xéewal daañu la ko wan dañu fay recevoir nag samedi bu ne ak dimanche ngeen mën a woote nag ci le numéro téléphone 77 900 13 86 ba tey mën ngeen a def 77 861 53 25 ak Xelkom xéewal daal xéewal yaa ngi saawaan baawaan ci fu ne ngir saafaraal leen bépp jafe-jafe bu ngeen am wala seen wàllu wér-gi-yaram Xelkom xéewal nga mën ne Xelkom matin ci biir internet bi yeewu ca fajar ngir jaami yàlla yi mën a dëkke wér-gi-yaram ak naataange wërsëg yu ubbeeku ànd ak wér-gi-yaram man di jëmbay normal daal Xelkom xéewal laay wër fii la 77 861 53 25 77 861 53 25 moom de dafa yaata manu gan onu doy ci ji jamono yaata jamono du doy ci ji aw kay yàlla alhamdulillah yéen a ngi déglu Carrefour FM Mbacké 96.1 FM nekk fii ci Bawol Média tableau caabi xal bi jëm Touba ay yokkute nen ilmin wala amalin wa nafs xarraaru ma zaala lil xayri yadoo wa yaysabu wa lil sahaadaati dahban wa xarraaru yaluumu wa huwa fi xayrin wa fi kabalin بإذن ربي والمبعوث مبرار خداق جسمي أما قلبي يلبه من المناقب تسويف وإسرار واليوم وجهت وجهي دائما أبدا لله توبة من أدناه غفار غفار لمسنوبي وفكا كبلي بمن علي لتركي سرار بمن يخاطبني في سور روضتي بيتان من قول من بالهرف أمار شر من تحب وإن سرت بك الدار وهال من دونه سهل وأوهار لا يمنعنك برد من زيارته إن المحب لمن يهواه صوار إليك قد تبت من قولي ومن عملي ومن جميع الذي قد كنت أختار وجهت وجهي إليك اليوم ملتمسا منك تجاوز أما هاب أوزار وجهت وجهي إليك اليوم مبتجيا كوني لديك كمنهاج ومن سار شمس تخرب
بها في ذوي أخمار أو أنه عندهم فيما يرى بشر دهر أو عليه هبار وأنهار للبدر نور عظيم يستنار به لكن إذا لم يكن لسمزه يسار للقصب طول لدى أين له نزلت لكن إذا أوله لم تنبت أشجار يكون للبير ماء تاب مسربه لكنه من خليج البل أختار أتل ماء ولا كالوبل منسجما ولا بجال ندى بالماء أمتار ساق الناس الذي يرجون يأت به دنيا وأخرى فليس له جار هو الذي هيق جسمي أزيارته لكن لسان له كالقلب سوار له ألا لوجه الله دين سنن مستصن كلها من يوم يختار وهو النجيب الذي في وقت خلقته وخلقه خيلت أصجاء وآثار ولم يجه من سوي الإبلاغ والبلغاء بسجد وسهر مما آذى ميسار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne nii yéenay bàyyi xel Carrefour FM 96.1 nekk fii ci biir Baol Média ñoo ngi leen di nuyu jullit ak mbokkam jullitam di leen nuyu nuyoob lislaam ak mbokkam lislaamam di jël nuyoo bi ak ziyaara bi jiital ci zaibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Basir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéene ji nga xam ne moom la am ci liggéey lislaam za borom subhaanahu wa taala defal ko ci lu koy njorto te mu yàgg ko ànd ak jullit ñi yàgg ko ànd ak taalibe yi bi barakate Cheikh Saliou Mbàkke di nuyu bu baax a baax ak ziyaare Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Saliou ak njabootu Cheikh Saliou Mbacke yëpp ak njabootu Cheikh Saliou Mbacke yëpp di leen nuyu baax di leen ziyaare te ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm baax barke Cheikh Saliou بالكد والعلم رهبان وأهبان فالقيس من سب جود البارز خجل وليس خاب waaye noonu la ñu nuyu bu baax a baax ak ziyaare njiitul kër gi Mouhamadou Diop Thiat di ko nuyu di ko ziyaara moom itam di ñaan yàlla sa borom subhaanahu wa taala dolli ko taxaw zaahiran wa baatinan ba yéene ji mu am ci liggéey lislaam waaye itam sa borom subhaanahu wa taala defal ko ci lu kaw njorto mu yàgg ko ànd ak mboolem personnel bu groupe Baol Média ak mboolem fu organe nekk ci organe yi Baol Média yi moo xam suñu rajo TV la wala BFM international wala Baol Média 24 ci YouTube bi yooyu yëpp mën ngeen ñu faa bàyyi xel incha allah en image waaye itam mën ñoo déglu ci 96.1 ci diwaan bu sell bi ak li ko wër seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane moo nekk ci waxukaay gi Ibrahima Khalilullah moo ñu nekkal ci wàllum technique bi ba ngeen mën dañu seetaan ci image yu mucc ayib waaye itam mën dañu déglu ci son bu mucc ayib incha allah rabbi mbokk yi ñëwaat nañ seen émission yóbbu suba niñ ko baaxoo defee talaata bu ni ak àllarba ngeen ànd ceeg seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane mu Serigne Saliou di waxtaane yéen lu jëm ci wàllum yóbbul yu am solo rawatina ñi am ay gént incha allah te bëgg ci am ak gindeeku ñoom dañ leen ubbil antenne bi waaye itam ñi nga xam ne nii dañoo bëgg a tàbbi ci mel ni mbir wala ñu bëgg a xool seen mbiru bopp incha allah ñoom danañ mën a ànd ak ñun ci téléphone bi buñ jaaree ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah mbokk yi tey la fukki fan ak juróom-benn ci nisfu Sha'ban waaye itam dëpp ak fanweeri fan ci mois de mars muy lu am solo loolu mat a bàyyi xel kon fukki fan ak juróom-benn dafa tombé ak lim bu fat
yow mi bëggoon a sanc kër yow mi bëggoon a tuxu yow mi bëggoon a tàmbale mel ni mbir soo mënee muñu ne ko incha allah rabbi ba beneen yoon daal mooy li nga xam ne nii moo gën waaye tey dafa fatt ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax maanaam bu fekkee da ngay jóg waroon a dem ci dëkk bu sori lool te xamoo kon ba xas nekk ci yoon defal say liimaa nga door a dem waaye tey daal ñoo xam ne li bu fatt la ndax doon nañu ko wax sax démb ci émission bi nga xam ne ni doon nañu ko def ci spécial Daaru Muxti kon loolu muy lu mat a bàyyi xel ndax bëriwaa na koo xam ne nii ma ngay nekk ci mbir moom mënu ci fexe ba am ak yokkate lay sabab mooy lan mooy moom kat heure moom jóg bis bu mu tàmbali dafa nekk bis bu fatt te pour mu am ci la mu bëgg dara jafe loolu kon ñu bàyyi ko xel bu baax ci yóbbu li nga xam ne nii yéen a ngi ci ànd ak seen équipe bu wàllum leeral ci groupe Baol Média loolu moom lu mat a bàyyi xel la waaw kon incha allah rabbi mbokk yi tey danañ ñëw ak yéen ci njëriñ yu am solo lool waaye rawat na koo xam ne nii da ngaa yor sa soxna te bëgg ngeen am ci cofeel maanaam cofeel dox ci seen diggante incha allah dañ leen jox ay dalil ay tegtal yu am solo lool tegtal yooyu ne ku ci jaar ku ne ba soobee sa borom subhanahu wa taala dañ ci gis la koy njorta incha allah rabbi ci 88 628 19 05 waaye mbokk yi tegtal yooyu daal képp ko xam ne nii jaar nga ci agriculture du ci am incha allah ndax li leen jox lu wér la lu wóor la loo xam ne nii itam dañ koy joxe xel mu dal ak xol bu sedd الأنصار إذ أخرجوه بتكسيب وباءدهم مهاجرا لمكان أرضه دار باتوا بمكر أثيم أول مرخبه والكل منهم بسوء فيه أمار وقابلوا بسوء آذدين له في ليلة سار فيها وهو صبار هو جانا من راجل والا إذ يعني فوق الدرج وهو كرار ساقوا صراخ نسرا كي يجيء به وأن يكون له أجر مقدار وأمه بجواد كيفوس بما يحتمل الأجر ثم تلف خرار وهذا البر mbokk yi comme ni leen ko waxee ci Carrefour FM nekk fii ci Baol Média ngeen ñu bàyyi xel ci 96.1 waaye dañuy seetaan ci internet bi Baol Média 24 Baol Média 24 wala nga dem ci YouTube bi man ñoo bàyyi ci Facebook man ñoo bàyyi xel ci BFM international incha allah mbokk yi su fekkee ne da nga yor sa soxna ba pare li nga xam ne mooy ak cofeel des sa diggante ak moom wala nga yor sa soxna ba pare diggante ba neex ga mu war a neex des na su boobaa yéen yi ñu lay jox de incha allah rabbi boo si jaaree sa borom subhanahu wa taala dana ko ñoŋal ba nga am ci la koy njort ndax dara gëntu métti nga yor sa soxna jëlee ko kër ndaayam ak baayam ñëw déggoo ko nga xam ne nii moom ngeen war a def dégg goo ko des loolu dañ koy bàyyi xel baax kon ndegam bëgg nga yaa ak sa soxna ngeen am ak déggoo te lépp am ak jàppandal jaare ci lii ma lay wax lañ lay wax itam soo demee ci marché bi di ko fàggu rekk waay na fexe ba doon loola nga bañ koo def ci yàkkamti wala àgg xamatoo lañ la wax ngay làcce woo xam ne nii kalay jaay ragalul yàlla loolu bu su bàyyi itam dana xaw a doy waar loolu kon li lay jox mooy lan su fekkee ne da nga nekk ak sa soxna te bëgg ci moom cofeel jógee ci moom jëm ci si yow wala mu jógee ci yow jëm ci moom itam su boobaa nii ñu lay waaj wax ngay def naka la a jëlal li nga xam ne nii mooy geresu kéwél ngay jël incha allah rabbi diw ko sa sàkkara door a booloo ak moom soo demee ba nga xam ne nii yéen a ngi toll ci jaxasoo nga diw ko ci wala sax lu jiitu ngeen di jaxasoo da nga ko ci diw incha allah rabbi boo ko ci diw daal door a jaxasoo ak moom cofeel dana jógee ci yow ñëw ci moom waaye itam dana jógee ci moom jëm ci moom kon su boobaa loolu day am solo lool waaw muy lan muy geresu kéwél moom rek ngay diw sa sàkkar incha allah rabbi booloog sa soxna ak cofeel daal dana am bu baax a baax a baax te nekk na lu efficace loo xam ne nii ku koy def rek xam naa da nga ci gis ak yokkati mu ni
su fekkee itam da ngaa jël li nga xam ne nii mooy sungufu àndaale la xam naa sax sunguf bii buñ ko waxee pour nit ñi am ko ci marché bi dana jafe wala ñu am ko ci yenn kii waaye dañ leen jox yu neex a takk yoo xam ne nii day am ak toofeex da ngay jël li nga xam ne ni mooy wextanu ginaar nga jël ko waaye nag su boobaa day nekk ginaar gu jigéen ngay jël wextanam diw ko ba léegi sa sàkkara booloo ak sa soxna su boobaa daal mbokk yi dana am cofeel ci yow comme ni la ko waxoon soo diwee sa sàkkara wextanu kuy suñu waxee kuy nag mooy xaaf maanaam xar yu góor yi yu mat sëkk xar loolu moo tax ñu naan kuy xar moom a ngay jël aw wextanam moom itam ba léegi diw ko sa sàkkara booloo ak sa soxna su boobaa incha allah rabi cofeel dana am sa diggante ak moom jóge ci yow jëm ci moom waaye itam dana jóge ci moom jëm ci yow loolu mbokk yi muy ay dalil yu am solo yoo xam ne nii yu mat a bàyyi xel la ci Carrefour FM lëkkaloog Baol Média waaye mbokk yi xanaa yi ñu wax la day benn du war a jafe si yow muy wextanu kuy diw ko rek bool ak moom incha allah cofeel jóge ci yow jëm ci moom mu bëgg la lool wala nga diw lu mel ni xam naa gereesu kuy gi boo ko si diwee ndax diggal wextanu kuy nag xam naa def ci ak la yàlla tuuti du ma wax ne jaay ko ci marché bi amul wala leneen waaye la gën mooy xar mi nga xam ne nii yaa ko rende sa bopp wala nga fekkee fu ñu koy rende nga xam ne yow da nga mën a def ak dal dindi ko ndànk ndax bu fekkee ne dañ koo dindi ba pare wu denc may damay gëm ne ak yàggam du gaaw du mën a yàgg ci barab ba nga koy denc ndax laan day waay kon waay googa su wayee pour la nga bëggoon ci moom nga am ko njort noonu daal dana xaw a jafe loolu kon bàyyil xel loolu beneen tegtal li mu ngi nii mu ni da ngay jël nga xam ne ni wextanu till mooy itam ba léegi rek boo ko diwee sa sàkkara dana am solo lool waaye ñoo xam ne sàkkara si doomu aadama dafa nekk lu foor lool ci moom képp koo xam ne ni yaa ngi jël benn produit di ko ci diw war nga xam loola mooy lan bokkut ak luy maye kattan liy maye kattan ak luy dox ci wàllum cofeel bokkuñ déedéet damay bañ wax ba pare rek ñu Seydina Ousmane kat waxoon na ne ko jël lii diw ko sa sàkkara da nga am kattan fekk ne waxuma loolu cofeel laa wax guy jugee ci yow jëm ci moom jugee ci moom jëm ci yow loolu moom mbokk yi lu am solo la muy tegtal yu am solo ngeen mën ko fekk fii ci Baol Média 96.1 am na beneen tegtal boo xam ne ni mu ngi nii muy li ñuy wax kawar gi nekk ci peñam moom sa soxna xanaa loolu moom lee lum jafe-jafe gii wartu mën a jafe ci yow waxuma nag nga àggare ne yaakaar naa rek jël ndax léeg-léeg soxna yi dañuy teg peñewu ci teg keneen ñëw jël peñewu teg wala moom mu jël peñewu teg rocci karaw nga xam ne nii moo taxoon ci peñe ba teg ko keneen ñëw jël ko peñewu su peñewu ba pare teg yow nga ñëw jàppare karaw ga moo cay des fekk du karaw kon loolu tam lu mat a bàyyi xel la waaye daal na la wóor ne karaw ga ngay def ak karawam la ndax bëgguma fii nga fekk peñe bu tege rek nga jël ko lak jël karaw yi def ko nii ñu la koy waxee nga daal di koy def cofeel goo xam ne nii non bii sax dañ koy bàyyi parce que daa garaaw fii nga koy joxe ba pare nit def ko fekk ne moom ma ngay yóotu leneen waaye ku koy def itam bu fekkee ne ka nga koy def du soxna lu la ci fekkee ne sa problème la de waaw ndax lu ne ci xaj lu ne sax dem ka sa xaj na si waaw say mbol di ci bàmmeel lu ci xaj la te àdduna bi moom dama fay gisut lu jar lenn li ñu bàyyi ko xel baax a baax kon ndegam bëgg nga sag dund ñoŋ fexeel ba yenn yi moom buñ ko waxee itam bul nekk di ko def ci seen émission Yóbbu la Suba
ndax doomu aadama yi am na ñoo xam ne moom luñ bëgg rek lañ xam noonu la ñuy def ba mën ca jot waaye lijjantiwuñ loo xam ne nii moo gën si ñoom ak lu gën a si ñoom kon ñun ñi leen di jox ñooy tànn li ñuy jox leen ko ci domaine boo xam ne nii danañ ko mën a jëfandikoo ci teeyu nafsu waaye itam danañ ci mën a gis la taxoon ñu koy defe incha allah rabbi ci 88 628 19 05 kon foofu la ñu ubbee antenne bi ci 88 628 19 05 لمن لله قد لجها ربي بما يسره اللسان قد فجها بجاه عبد لمن لله قد لجها حمدي لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم نورا صادئا منها محمد صلوات الله في أبد الذي في اسمه كل به كلها أده إلى الذي أمت موائبه لجملة الخلق ما يختار من برها ناجيته جل عواما وكرمني تكريم هاد وكل من لخ برها رحمن هب لي جميع الخلق رحمة من يغني عن الشر من قرآنه قرها mbokk yi beneen dalil mi ngi nii bu am solo lool dalil bii danañ ko def ci maanaam booroon enquête sa soxna wala nga am loo ko bëgg a laaj loo xam ne defoon na ko bu yàgg fàtte ko muy nga bëggoon ci am ak leerata xamatul lan la wala yow mu war la ko wax ba pare daal wax jooju fàtte na ko te intéressé na la lool su boobaa lii ñu lay wax moom ngay def naka ngay def da ngay jël xolob looy ngay jël waaye nag boo ko jëlee ci loxob càmmoñ bi nga koy takk moom sa soxna si soo jëlee xolob looy da nga koy takkal sa soxna ci loxob càmmoñ incha allah boo ko defee daal lépp loo xam ne nii laaj nga ko dana la ko wax ci la nga xam ne nii defoon na ko waaye itam mbokk bii dafa nekk dansé de ndax sa soxna mën naa def len loo xam ne gënalul ko du tayee fam nga takkal ko lii di ko laaj muy wax rek soo paree nga da koy mere fekk na jamono booba kat saay-saay sa dañ faa jaar noob ko ba nga xam ne ne lañ ko wax mu ne waaw nga takkal ko lii di ko laaj muy wax rek soo paree da ngay mere sa bopp ak parce que sa xaj na ci te yaakaar naa ne nit ki moom lépp loo xam ne nii lu koy xeeñ la soxnaam wala ak njabootam war na di ko moytu na ko baax a baax kon lii ku ci amut benn listixaar boo xam ne nii moom ngay def te lu mëntu ñàkk la soo boobaa nga def ko waaye rek bu fekkee lu mën a ñàkk la jëru def yeneen dalil mi ngi nii mbokki 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah yéen ñi bëgg am lu ngeen di leerlu ci seen mbiri bopp yéen ñi bëgg am lu ngeen di leerlu ci seen mbiri bopp incha allah mën ngeen a jaar foofu 88 628 19 05 88 628 19 05 muy boobu ak jokkoo gi 88 628 19 05 su fekkee ne nit dafa baaxoo di nelaw waaye nag su nelawee ba yeewu wala sax jamono ba muy nelaw moom day nekk di waxtu rek mu koy dikki ay saaru gént doo xam lan la su boobaa da ngay wut lii ñu lay waaj wax waaye itam nekk na lu garaaw waaye ci kaw rek ci kaw la muy def nekk wax yoo xam ne ni sax mën na yàq wala leneen wala muy déranger waa kër ga ba aw jéeya mën na caa jur xam naa xam-xam bu ñuul la bu garaaw waaye la ma waxoon fee rek am na ci yooyu ku koy def na nga xam ne la la cay fekk waaw ëllëg na nga xam ne la la cay fekk loolu li tax ñu koy leeral mooy dafa am ci lenn ci ay mala ñoom dañoo garaaw guddi lu ne la ñuy gis
ñoom pour ñu jommi sax problème la pour ñu jommi problème la kon dafa am ci loo xam ne ni xam-xam la waaye nag ka koy jëfandikoo bu mu nekk ku woyof bopp déedéet ka nga koy defal bu mu nekk ku woyof bopp yow mi koy jël itam di ko def bul nekk ku woyof bopp waaye xam-xam la danañ ko leeral incha allah xam-xam la bu am solo danañ koy leeral mais nag comme li ma wax léegi rek lu ñu wax rek nga ne xaaral ma essayé ko ci diw sàngam bari na ñoo xam ne nii soo leen joxe ay secret ñoom ci seen bopp duñ ko jëfandikoo waaye dañ koy jox keneen ne ko essayé ko léegi nag buñ ko essayé wala dañ ciy fekk nag xamu ñoom waaw léeg-léeg nga jël benn secret au lieu yow nga essayé ko sa jëmm waaye da nga naan xaaral ma essayé ko ci kii xaaral ma essayé ko ci diw sàngam daal moom lu ma ko jox mu jël wala sax nga fekk muy nelaw nga defal ko su boobaa benn problème day daal di taxawaat waaye lii moom ci këlbun ci la dox waaw këlbun benn seetlu këlbun ngay jël takkal ko soo ko takkalee moom dana bàyyi wax ci ay nelaw waaw soo ko takkalee dana bàyyee wax ci ay nelaw muy seetlu këlbun na bu ñu ko waxee mooy dawkat ñu bàyyi ko xel baax luy taxa muuma déedéet li dañ ko joxe ndax am na si ñoo xam ne ni seen xol moom la ca ne wala yëg si bi la bañ sañoon waa comme yëpp muuma bañ sañoon duñu mën wax kenn waaye nag luy taxa muuma moom daanaka jërul do joxe ndax njariñam bëriwul xanaa koo xam ne moom foo ko fekk aw toj penc lay wax rek te la muy wax dara araam kooku moom te itam yellul yow nga koy def ndax nekkoo ki ko sàkk nekkoo boromam déedéet kon am na ci yoo xam ne ni moom daanaka jarul di bëri la def jarul sax di leeral man ngeen ne ànd na ñun ci 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 la 628 19 05 والمؤمنين مخلصين سالين واغفر لنا وافنا بالعافية تكون في دارنا خير وهم وهم وقونا المسلما ونجنا ونجي كل مسلم ومسلما وحولنا يا ربنا حسن الختام عند الممات وختم يوم الخيام بجاه خير من سبى الأمراض والحب المرحوب والأخلاد محمد طبيبنا الأمام المبره الأمراض والأسلام وسلم عليه ثم سلما وآله ما شاب الكرماء ما أفلح مسكون بالدهاء ورفع مريد باستفاء وللناس من حيث صار الله فيدا وشفاء يا من يوم دفع كل داء فلا دفاع من لبى الشفاء ودم عليه في المذاء والسباء وأغلظ تنال شفاء وفلاء بإذن ربنا وجاء المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما اللهم يا أكرم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق 88 la 628 19 05 88 628 19 05 kon incha allah bu ko defee dañuy continuer ci li nga xam ne ni moom leen doon wax léegi muy lu jëm ci wàllum cofeel sa diggante ak sa soxna waaw mu ni da ngay jàng ahum seexakun xalawun yeesun ahum seexakun xalawun yeesun fukki yoon nga koy jàng ak benn tëblu ko ci am ndox jox ko mu naan ko incha allah boo ko defee daal ak cofeel dana am bu baax a baax sa diggante ak moom su fekkee ne da ngeen bëgg yi ñaar ñëpp ngeen soppante na naan jox la nga naan wala nga naan jox ko mu naan foofu itam beneen sew-sew am na fi nag ndax léeg-léeg nga def benn saafara jox ko nit mu njëkk laa naan su boobaa moom contraire mooy am waaw am na ñoo xam ne dañoo def la ñuy wax yaa bopp waaye loolu ñu bàyyi ko xel bu baax waaye daal la ci ëpp solo mooy cofeel ga yi ñaari ñëpp bëggante leen ab couple balaa neex dëgg-dëgg da ngeen a bëggante soppante óolunte
waaw ab couple la ñuy waxtaan waaye bu bëggee waxtaan seete gaa keneen ko waxtaanal bàyyi fi sa borom kër la ngay daj ci keneen di waxtaan ak moom di naxante ak moom soo ko dajee ci sa borom kër da ngeen mën a ànd te ànd ba dana neex lool yow ngeen da nga bàyyi ndey bàyyi nekk ak sa borom kër ba pare sa diggante mënut a ñoo ngi defal lii te ngeen di taxal seen diggante di jëm waxtaan am na si yoo xam ne moom ay def-def lay doon léegi nag ban saaru def-def la diggante rab la wala nit la wala zaytaane la yooyu itam day am waaye lu mu ci mënta am incha allah rabbi defal lii rek sa borom subhanahu wa taala dala ci def tawfiix baax a baax ba léegi beneen dalil mi ngi nii waaye ci alxuraanu karim ngay dellu waxi borom bi subhanahu wa taala xanaa di leeral ne awum saxun xalun yësun ismul jalaal la ismul jalaal la muy tur bu am doole soo ko defee nag mën nga ko def ba pare guddi jot nga gént am sarax yoo war a génn soo ko gént yi def na nga ko def day waral la nga doon def incha allah rabbi gën a ñoŋ waaw nga bàyyi ko xel baax day tax rek la nga doon def incha allah gën a ñoŋ kon ñu bàyyi ko xel ci 88 628 19 05 88 628 19 05 mbokk yi ku am looy leerlu incha allah foofu ngay jaar ñu mën laa leeral 88 628 19 05 88 628 19 05 ci studio dem si yàlla Baye Diop ci rajo Baol Média FM. وسمها بجميل سكاي إني خرورا ومنقرورا هب لي نسورا ما تكاي كل نوالا ينمي كمالا يا من فالا أنصركاي ست هدايا خط هدايا لي بردايا دون السكاي يا خير مغني أغنى بمني عليه حسني بلا خلاي لك سكوني هند ديوري يا ذا القصور بلا جلاي يا من كساني يا من سخاني يا من أماني عن الخلاي أنت مرادي أنت همادي نوير فؤادي يا غدياي سك عيبي أسبت ريبي تجيبي كالفياي أنت زيري تيبت ميري أنت زيري تيبت ميري كل بخيري كالخياي mbokk yi bii moom da ngay delluwaat ci waxi borom bi subhaanahu wa taala ci alxuraanu karim nga fekk fa laaya bu ñuy wax ayaatu kursi gis nga ayaatu kursi lu bëri solo la lu bëri njariñ lool kaaraange la ci bépp anam ayaatu kursi ci boppam man nga koo léemoo sooy tëdd guddi sooy génn dem ci barab fa nga jëm sa xel dalu fa mën koo jàng rawat na nga jàng basmala juróom fukki yoon ak benn mooy itam lu am solo la waaye bii ñuy waaj wax ci beneen domaine la muy ayaatu kursi ayaatu kursi nag nga koy jëfandikoo su fekkee ne da ngaa nekk sa soxna ba pare seen diggante neexul bindal ayaatu kursi ba mu jeex waaye nag soo koy bind da ngay ubbi miim yi ubbil miim yi te miim yi bu ci benn gëmm faa yeeg xaaf yooyu yëpp lu ci nekk rek te war a xoole na xoole waaye nag da ngay ubbi miim yi yaatal miim yi soo yaatalee miim yi nga dugal ci sa tur ak turam nga dugal ci sa tur ak turam wut benn biteel nga def ko ci wala nga wut sax meew ngay wut meew ba pare def ko ci butéel bi door a jël téere bi mu fekk waaw bañ a jiital téere bi door a sotti meew mi nga jël def ko ci butéel bi door a jël téere bi gannaaw ba nga ko bindee leem ko dugal ci su fekkee nag ne da nga xam heure yu leer yi da nga ko ci tànn nga def ko ci lay gën a tawfiix xanaa heure yu leer yooyu sax ma jox la ci tuuti benn tegtal su fekkoon tey jii ci talaata ji la dama naan bul ko def ndax tey fukk la ak juróom benn ci nisfu saxbaan kon daa lëndëm waaye dama la jox daal ne la bu fekkee ne gannaaw suba la ci àllarba ji nga bëgg koo def ban waxtu nga ko war a def bi si jiitu mooy su fekkee ne ci suba gi la 8 heures baax na
10 heures midi 1 heure 3 heures 5 heures incha allah juróomi waxtu yi daal mën nga ko ci def wala juróom benn waxtu yi 8 heures 10 heures midi 1 heure 3 heures 5 heures incha allah rabbi waxtu yi mën nga ko ci def su nekkee bisub àllarba la soo demee ba ci guddi gi nga ne ma man guddi lay am temps ban heure laa war a tànn man la 7 heures ci guddi gi baax na 8 heures baax na 9 heures moytul ma 10 heures baax na 11 heures moytul ma minuit baax na 1 heure moytul ma 2 heures 3 heures baax na incha allah ba waxtu fajar sax 5 heures baax na wala 4 heures 30 wala 4 heures 35 jëm kaw incha allah heure itam ba léegi baax na mën nga ko cee def kon daal lii ku koy def ci heure yi dana ci am solo lool ndax dafa am ci heure yu leer ak heure yu lëndëm heure yu leer yi la nga ciy liggéey lan lay war a doon ndax da nga ci war a liggéey wala waroo cee liggéey yooyu incha allah la bi beneen yoon dañ nañ ko leeral ba nit ñi mën ci am ak ubbeeku bu baax a baax waaye daal lii ñu wax la ci ayatul kursi boo ko defee nii incha allah bi cofeel dana jógee ci soxna jëm si moom waaye tam dana jógee ci yow jëm ci moom su fekkee nag moom ci jëmmam dafa am ci yow cofeel ba pare yow amoo cofeel so boobaa boo koy bind sa tur mooy nekk ci suuf tur soxna si nekk ci kaw ne dong ci kaw waaw su boobaa moom da nga ko bëgg force bëgg bañ bëgg incha allah rabbi waaye nag rawatina nga def ko ci heure yu leer yi nii أنت ربيت بك نسيت كما غنيت عن الهناء لك امتدائي يا ذا السلاء يا ذا الفلاء يا ذا الخناء فيك أنادي كل البلاد لذي العباد بان خماي فيك محوت ما قد جنيت فيك ابتغيت خير النماء فيك صحابي فيك إيابي بلغت ربي لك انتماي صصت حبي هت جنابي بلا كآبي ولا أباي يا خير مائي مع الجناء مع المساء والصباي أنت حبيبي يا من حبيبي بلا عيوبي ولا سباي يا خير وائي يا خير رائي يا خير دائي لذي السماء يا خير وائي يا خير رائي يا خير دائي لذي السماء سلام عليك بمن لديك مضيعا لك عند رماي عليك سلم دهبا وكرم من بك أعظم على اتماي بك أقود بك أفيد يا من يسود سوي ابتفاي سوي حقولي نهج الرسول ما xooli nahju rasuli may la xufuli may la xafaay mbokk yi ba léegi ñu war a jëm ci luy jubale xam nga ak juboo dafa am solo juboo dafa neex ànd nekk benn dafa neex comme ni waa Baol Média di def nii ko ci fekk mu toog da nga jàpp ne sax moom morom ji dañoo xamante ay at yu bëree bëri door a gisante waaw fekk mën naa ne fii li nga xamante fii lañ gisante waaye loolu lépp nag rek njiital kër gi la moom moo woyof wane ko woyof moo tax ku ñëw daanaka leneen doo ko fi mën a def la fi bëgg def itam du la saf ndax mënoo doxee neneen noo xam ne nii ndeysaan famille boo xam ne ñëpp dañoo ànd maase nekk benn loolu moom bu ñuy bëgg a doxee neneen ndeysaan da ngay xaw a sonn kon ñu bàyyi ko xel baax bu fekkee ne mbokk yi ba léegi ak juboo dafa jafe ci seen diggante ak juboo dafa jafe ci sa diggante ak soxna wala sa diggante sa soxna ak morom ji maanaam wujj ak morom ji jërul ngay dem feneen naan defal ma lii ke laa ke lale lii ñu lay waaj a wax da nga koy def waaye nag damay wax ne lépp loo ci def rek boo mën a tànn heure yu leer yi incha allah te nit léeg-léeg nga def dara te da ba guddi gént leen la ci ay sarax yu war a génn soo ko géntee da nga ko war a génne moo tax gént am solo lool ci doomu aadama bari waa na ñoo xam ne nii dañ leen di jox ay càngat ñu sangoo ko am luñ gént duñu xam lan la bari waa na ñoo xam ne nii dañuy war a dugg ci mbir
te du guddi gént duñu xam li muy tegtale waaye bëri waa ne koo xam ne nii ay buntum daa tëju lool saa yu tëddee am li muy gént yooyu doo xam lan la gént yooyu da nga ca war a génne ko incha allah ci 88 628 19 05 88 628 19 05 ndax gént daal am na solo ci doomu aadama kem ni nga xamee ni nii soo amee soxla da ngay jóg dem jënd sa kër di woote ñu seetal la boo xam ci téléphone la wala ci rajo wala ci télévision wala ci internet yi fu mu mënta doon kem ni nga amee soxla jooju noonu jëm nga war a bàyyi xel ne boo géntee génte googu ban position la taxaw avant la wala après wala fan wala ci néew bi nga toll sax moom la lay leeralal kon yooyu itam ñu bàyyi ko xel baax a baax daa am solo ci dunduk doomu aadama ima bu fekkee ne dangaa yor ay soxna ba pare soxna yi nekk ci kër gi jubuñ am na ci ñàkk juboo goo xam ne nii nag du lenn du kenn ku ko def ku dul borom kër gi ndegam donte borom bi subhanahu wa taala mooy dogal waaye mbir mucc ne dafa am sabablu soo toogee sa soxna si wax ak moom lee boo toogee kee wax ak lee waaw kon soo ko yàggee def saa yow toogee kee rek keneen ki bu la gisee danaan ah kee de ma ngi ci sama soxna sa wala kee de ma ngi ci sama der ba ci la nekkati ma ngi koy yàq ndax bu fekkee ne boo toogee kee wax lii soo toogee kee wax lee ah koo toogee ko rek moom day jàpp ne yaa ngi ci morom ma donte mën ngaa bañ a nekk ci moom yaa ngi ci leneen waaye moom day gëm loolu ndax lan day gis ne moom saa yoo toogee ak moom rek yaa ngi nekk ci moom di wax ak keneen leneen kon loolu tam day bokk ci liy tas ak kër waaw ndax doom yooyu moom suñ màggee ah dana yéeme de màgg ci lool te itam ñoom pour ñu nekk benn day jafe lool kon loolu yow mi borom kër gi yaa war a am taxawaay bu am solo boo ci def xam ni ngay waxee say soxna li ngay waxee sa njaboot nag ngay dox ak ñoom bañ a respecté la li nga bëgg ñu koy def waaye lépp tekk ci yoonu siraatal mustaqim dama lay wax ne la soo jëlee bopp ginaar gu jigéen waaye nag su boobaa itam gu ñuul lay doon ginaar gu ñuul damay ragal sax ginaar xaw a manqué ci marché bi ndax problème yi ci kër yi moom bari na bari goo xam ne nii xam naa ne jaaykatu ginaar yi tey damay ragal ñu changé seenam njaay kenn ku ci ne da wuti ginaar gu ñuul ah kay jël leen boole leen yëpp ginaar gu xonq ak gu weex ak gu ñuul ndax yëpp ay dox ci njariñ waaw am na si ñoo xam ne ginaar gu weex lañu war di saraxe fu ñu toll saa yooyu ñu saraxe dañ jël ginaar gu weex rek saraxe am na ñoo xam ne ginaar gu xonq leen leen digal ak lañ cey def même dem na ba ci ñaari way dencante sax bu ñu bëggante am na fu seeni mbir di toll ñoom ñaar ñëpp dañ leen di digal ñu wut ginaar saraxe ko kon wutal ndax jamono moom dafa yaatu lool waaw ta kenn ku ci ne ak la muy soxla kon bul dégg rek ñu joxe benn tegtal nga rek daaw ne man daal tey ginaar gi ñuul laay jaay te am na ñoo xam ne ni ginaar maanaam lu ñuul da leen di wum fu ñu xëyee gis lu ñuul kay ah sabal nañ seen borom subhanahu wa taala daal di jéem a xoole lu weex nag ndax seen xel mën a dal am na ñoo xam ne moom dañoo mën a gaafal mbir lool su may génn bëgguma daje ak jigéen ñi naan su may génn bëgguma daje ak góor ñi naan su may génn bëgguma daje ak mag ñi naan su may génn bëgguma daje ak xale waaye kan nga bëgg a dajal te ngaa tànn ki la sa borom subhanahu wa taala dajaloo rek nga daje ak moom waaw ka sañ borom wax ne moom ngay dajal ah pour nga muus ko màcc ba ñàkk daje ak moom de du yomb de ñoo ngi nañu bu baax ak ziara mboolem koo xam ne nii rek yaa ngi ñuy bàyyi xel rawat na suñu mbokki ceen yi ku ci mel ne sëriñ Malick si ñu ngi koy ni baax di ko ziara nekk fële ca Touba Sam moo waa këram ñoom ñëpp soxna Daba ak soxna Jaxate ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziara di wax ne yàlla na sama kàddu fekk leen ci jàmm sëriñ Mouhamadou si ñu ngi koy nuyu baax di ko ziara sëriñ Cheikhouna gan gi yàlla na ko fi yàlla taaj te defal ko ci la koy njorte lool barkeb Cheikh Saliou
waaw ndax sa yaay jooju moom dara jomb ko muy Ndey Faati Sow ndeysaan nekk ci daara ja baaxoon lool ci dong yi kon tey bu demee ba bu goro mbooloo mu toll noonu teew fa itam ci baaxam rek la waaye itam ci sa baaxu waajur ndax nit ki moom ñaari boo ko juree mu bon rek am na lu tax mu bon waaye ndeysaan sëñ Cheikh naa moom wax dëgg yàlla ñoom nekkaloon ci daara ja gërëm nañ ko waajuram gërëm na ko sëriñam gërëm na ko day mel ni daal démb ay ngërëmante la kon sëñ Cheikh naa itam nga dolli góorgóorlu bu baax nag ñu mën a wax ne yaa ngi dugg ci néegub sëy yaa ngi door a dugg ci àdduna gannaaw ba nga takkee soxna loolu olof Njaay daan sol sa daal lu bàyyi mu jot la am nga soxla nga bàyyi ko xel bu baax a baax gën a góorgóorluwaat bu baax ci seen diggante ba nga xam ne nii dara du ko mën a yàq incha allah comme lañ la waxoon rek démb ci wolofal googu nga bàyyi ko xel 88 la 628 19 05 damaa yaakaar ne téléphone bi xanaa daa am lu ci ne ba mbokk yi di fëgg mu xaw a jafe waaye nag incha allah day na fëgg rek wa man xaral baaba walaj wa man xaral baaba walaj incha allah ku yàgg fëgg rek da nga mën a tàbbi si 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 muy bu mu jokkoo gi 88 628 19 05 incha allah ku jaar foofu rek ñu mën a jot soo ñëwee ñu mën laa xool sa mbiri bopp li nga xam ne nii moom ngay zakko leerlu ci Carrefour FM 96.1 nekk fii ci Bawal Média 88 la 628 19 05 88 628 19 05 mbokk yi muy bu mu jokkoo gi li baaxi may ni awentidaay kullun sujaa lawtibaahu lawtibaahu watarifaay niman kumaatu niman humaatu idan hamaatu bilatifaay bihim afawtu wa ma jafawtu bihim nafaytu sawibtibaay tamhu li xayri adaaw dayni bi usnil xayri ma ictiraay fawattu amri li mukki umri maali badri bilamtiraay 88 la 628 19 05 88 628 19 05 xanaa di leeral li ñu doon joxe léegi rek ne soo jëlee boppam ginaar gu jigéen gu ñuul ngay wut nga wut benn bool bu bees moom la mag ñi di wax ndab nga def ko ci waaye nag da nga koy dugal ci ron lal kenn ci ñoom ñaar ñooñu incha allah rabbi bàyyi ko fa danañ juboo ba jaaxal la soo daa xëy sax dem ci jaba di daan sa doole ñu lay woo naan la xuloo xeex am na ci kër ga dangay ñëw rek gis ñuy waxtaan ak ree ak kafa ka bëree ak dàqalante mu jaaxala lool gis nga borom kër am xelam daa war de dal mooy tax bu demee ci marché ba mën a liggéey su demee ci barabu liggéeyukaay mën a liggéey waaye yow boo jógee ci kër gi di dem di liggéey yaa ngi xalaat man mbaa duñ ma woo sa waa kër duñu am jàmm sa waa koñ duñu am jàmm yow si moom sax doo am jàmm tribunal bi sax da leen mujj soof waaw hôpital waxi nopp xolo baak xeex baak xaajante baak gajjante baak lu ne te loolu baaxut ci kër am na ci loo xam ne nii ci commencement bi la ndax mënoo dem ci kër ba pare ne man damay sanc barab ngir dëkk fa dem doo ko seetlu waaw donte sax yow nga ne gëw a seet dafa listixaar jàppal ba seet la nga julli ñaar rakka jàng ci la nga ci jàng soo sel mën la nga laaj sa borom incha allah mu leer la waaye yow tëb rek dem ci kër jënd pàkk tabax di wan ne man am naa doole suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax ne zaytaane mooy seenam noonu dee leen ko noonu bu fekkee nag ne yow moom gëmoo yooyu ba nekkoon ci beneen barab sa waa kër am jàmm nga jógee fa dem ci geneen kër sanc fa sa waa kër mënuñu am jàmm ndax kon doo xoolaat barab ba lan moo tee lu jiitu nga fay def ay ñaan wala ay sarax bu ci waree nga def ko waaye defoo ci dara defoo ñaan defoo sarax ñu wax nga ne gëwma yooyu waaw waaye nag gëmoo yooyu waaye nag yàlla bàyyi sa tool xanaa loo gëmari yooyu soo jullee sax war ngaa mën a ñaanal sa bopp barab ba nga bëgg dem sa baroon defal la fa ci tawfeex